أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an abi surayhin Xuwaylid ibn Amrin al-Xuzaa'i radiyallahu anhu qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam allahumma inni uxarriju xaqa ad-daciifayni al-yatiim wal-mar'a xadiisun xasan rawaahu an-Nasaa'i bi isnaadin jayyidin abu surayh Xuwaylid ibn Amrin al-Xuzaa'i yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne allahumma yow buur bi inni naka man uxarriju danaa tiisal muy xatal xaqa daifayni xaqi ñaari way néew doole yi mooy danaa xatal xaqi ñaari way néew doole yi ci lan ci koo xam ne sànk nga seeni aq sàggane leen topp toowoo leen ñaar ñooñu nag mooy jirim ak jigéen al yatim wal mara ñooy ñaari way néew doole yi koo xam ne danga leen a sàggane day topp toowoo leen danga am bàkkaar ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko wattandiku loo ci wattandiku goo xam ne gu jot sëkk la jaajjee ci jaajji gu mat sëkk goo xam ne gum dëgëral la feddali ko ci ñu bañ a sànk seeni àq ñu mel ne kon ñaar ñi ay way néew doole muy jirim ak jigéen ku ne rek war a bàyyi xel nii nga xam ne noonu la ci yonent bi waxee ci ne ku sànk seeni aq danga am bàkkaar ba tax kon ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ba ñu bañ a sànk seeni aq ñu toppatoo leen di leen di taxaw loole ku ne war na ko ngir nga mën a mucc ci bàkkaar yooyu nga xam ne wala bàkkaar boobee nga xam ne bu tiis lay doon bàkkaar lay doon boo xam ne ku sànk seeni àq dana aju sa kaw yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al-islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh